bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci laabal doomu aadama tëskiya ko di toppatoo mbirum xel ak xol ak roo ñu toll fii nga xam ne fi la sëñ bi indee nag wàllu xam-xam di ko leeral wax ne muqaddimatun lii lu ñuy jiital la aji jiitu la mooy def ko bee téere bi rek wax ne al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali wax na dëgg mu ne al ilmu xam-xam yanqasimu dafa séddalikoo inda al ulama yi fa borom xam-xam ya li zahirin ñeel zahir wa baatinin ak baatin sirran mbir mu muy secret kutim boo xam ne nëbbeef na ko nee na xam-xam nag boroom xam-xam yi dañ ko séddale ci ñaari anam muy wàll goo xam ne zahir la ak geneen wàll goo xam ne baatin la mu ne zahiruhu l muslihu lil amali zahiruhu mooy wàllu xam-xam gi nga xam ne dañ ko def mu nekk zahir al muslihu mooy bi yéwénal lil amali ñeel jëf yi mooy bi nga xam ne mooy yéwénal jëfi kaw mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal ci misaal man ndox moo mën a jàpp ak nuñ cee jàppoo ak nu ñuy sangoo ak itam nan la ñuy jullee ak nan ngay woore nan ngay aje nan ngay joxe asaka leen lu ci nekk nañ koy defee ci kaw ca na ko charia diglee xam-xam bi toppatoo wàll googu mooy zahir bi dañ ko woowee itam xilmul fiqhi dana ko wax léegi wal baatinu xam-xam bi nga xam ne wàllu baatin gi lay toppatoo nag ne ne al muslimu mooy bay yiwénal lil axwaali ñeel mbir ya mooy mbiri biir yi xam-xam bi nga xam ne mooy toppatoo wàllu baatin gi mooy toppatoo la nga doon def ba la nga doon wax ana lan la ci sa xol fas ana lan mooy ci sa yéene loolu lay toppatoo ci misaal ki nga xam ne dafa taxaw di julli yow mi koy xool muy julli nga xam ne julli gi rakaat yëpp mat na sujjóot yi mat na lépp lu war a def ci julli gi rek ci zahir yow mi taxawoon di ko xool gis nga ne def na ko loolu mooy wàllu zahir gi waaye nag la ci wàllu baatin mooy yow mi taxaw di julli diirub ngay julli ana fan la sa xel nekkoon ak sa xol ndax yaa ngi doon teewlu màggu yàlla mi nga xam ne moo tax ngay julli wala sa xel daf doon wër rek ci àddina di xalaat ak itam li nga def ndax jëmmi yàlla rek moom moo tax nga def ko wala danga ko def rek ngir nit ñi tàggal baa ñu yéem la kon lay toppatoo mbirum xel ak xol ci jëf ja loolu mooy baatin ba jëfi kaw ja ci nañ ko santaane loolu mooy zahir booy xool ci julli alquran dana waxe nu mel noonu ala salaatihim yuxaafidun mooy ñi nga xam ne mooy zahir bi mooy ñi toppatoo wàllu julli gi ci jëfi kaw yi mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli gi danañ ko sàmmonteeg moom ba duñ ca bàyyi lu ca bokk duñ ca dolli lu ca bokkul waaye xaashi'un nag fa mu ko tuddee moo jamtal ci wàllu baatin bi mooy kii bàyyi xel ne julli gi diyaale ak suñu borom subhanahu wa taala la mu góorgóorlu ba xelam ak xolam du fàdd benn yoon ci diggante ak boromam ci diirub nga xam ne mi ngi julli moo tax mu ne fa awalul bu njëkk mi nag doon yi wooweef na ko bismi tafaquhi ci turu fiq taani ñaareel bi woy watoof na ko mooy xameef na ko anhum jële ca borom xam-xam ya bit tasawufin ci turu tasawuf ne ndax fànn gu njëkk gi nga xam ne mooy toppatoo jëfi zahir yi moom la ñuy woowee fiq ilmul fiqhi bi lay jàngal wàllu julli wàllu aj wàllu asaka mboolem mi ci aju fànn gi nga xam ne mooy toppatoo wàllu biir gi nag moom la ñuy woowee tasawuf moo tax téere bii ñuy jàng nii muy Masaalikul Jinaan ci wàllu googu la jëm mu ne suma taqdimul fatal fiqhi ala tasawufin wujubuhu qadin jala suma taqdimul fata topp jiitalu cam si nag muy nit ki al fiqha ilmul fiqhi ala tasawufin ci ilmu tasawuf ene wujubuhu ak waram qadin jala feeñ na ne gis nañ ne nag nit ki ilmul fiqhi la war a jiital ba xam jëfi kaw yi nuñ koy defee su ko defee itam mu toftal ca
ilmu tasawuf ba xam sellal ak nuñ koy defee ndax ilmul fiqh yi mooy xam-xam bi lay jàngal ngir nga mën a def li ñu nga war a def pratique bi nga war a def ci kaw nga mën koo defee ni ñu ko diglee mooy muslim bi nga xam ne mi ngi jëfe ndigal tasawuf nag mooy indi fànnu sellal nga jëf ko jëmmi yàlla rek tax nga def ko te itam bu dee ak jaamu nga teewlu ci màggu sa borom subhanahu wa taala su ko defee nag fii nii léegi da koy wàcc ci beneen niveau day bëgg indi wax ji nag ci beneen niveau da doon wax ci anamuk jàng gi daf koy wàccee nag ci maanaam pratique bi muy jëfe gi bu dee ci jàng gi misaal naa la léegi ne la bëgg nañ nga jàng ba xam door a jëf mooy nga jàng xilmul fiqh yi ba xam jëfi kaw yi nuñ koy defe boo demee ba di ko defit war a fekkit nga xam xilmu tasawuf ba xam lan mooy sellal muy ihsaan ak nuñ koy defee waaye ni mu waxee nag ci ñaari bayit yi nga xam ne moo ñëw ci kanam daf ko wàcc ci niveau boo xam ne ci jëmmi jëf ji lay wax ak yow moo tax mu ne faman koo xam ne intama askanoona ila ixlaalil awali jëm ci xëtt bu njëkk bi halaka day alku fi dunya ci àdduna bi xukumil ulama yi ci àtte borom xam-xam yi ñu ne koo xam ne nag bu njëkk bi daf ko bëgg a xëtt rek dal ci bu ñaareel bi ñu ne alkande koy dab te fii lay doon ci àdduna te ulama sharia yi ñoom ñoo koy def loolu mooy dañu koy rey loolu mooy lan xëtt bu njëkk bi teggi ko mooy jëfi yàlla santaane ci kaw nga lànk koo def te lànk nga ko lànk def waxoo ne ak ñàkk gëm la ci ngëm nga ko teg waaye da nga koo teg rek ci sa digganteeg sa borom moo toll foofu ci misaal mel ne koo xam ne daal nangootuta julli kenn gisatu ko muy julli daan na julli ba yàgg rek kenn gisatu ko muy julli suñ ko laajee nag léegi ne ko yow lu la tee julli mu bëgg a wax ne man maa ngi jullee fu ngeen xamut am na fu ma toll ci yàlla foo xam ne bu ngeen ma gisul may julli rek sama xol ak sama xel ma nga fa neen man na ko waxe ci ñaari anam man naa wane ne man kat damay julli ji ci pays suñ borom yi wala mu ne man sama xel ak sama xol da du jóg ci yàlla mukk julli fàttaliku yàlla la te man duma fàtte yàlla ba di ko fàttaliku wane na daal man sama ñàkk julli gii kat tolluwaay bu ma am ci yàlla sori gu ma ca sori ba sama xol ak sama xel jógutut ci yàlla benn yoon moo ma tey julli su boobaa nee na ulama wu sharia ñoom duñ nangu loolu dana ko ñun daal sharia la ñu xam te sharia it ndigalul suñu borom lañ ciy doxe boo doon jullee ji arasit dañoo bëgg ngay julli fii ñuy gis waaye boo nanguutu julli fii ñuy gis kat ñun duñ la jàppee ab jullit te su boobaa dañuy am ndigalul sharia ci rey la moo tax sëriñ bi ne kooku halaka fi dunya alkeneem fii lay doon mooy dañ koy faat te it loola bi xukumil ulama ci àtte borom xam-xam yi lay bawoo ndax ñoo koy àtte koo xam ne daal dafa gëm la leen ci biir bëgg ñoo sëlëm rek ci kaw ba tax na soo boobaa bu nanguwuti julli dañ koy rey ndax daa xëtt bu njëkk bi jàll ci bu ñaareel bi daa wane ne rek sama sell ak sama ñàkk teew sama ñàkk jug ci yàlla ci sama xel ak sama xol ba duma ko fàtte mukk moo ma tee ñëw taxaw di ko fàttaliku ndax julli fàttaliku yàlla la te man duma ko fàtte mukk wala ma ne maa ngi jullee faneen fu ngeen xamut yooyu yëpp rek ulama wa sharia ñoom duñu ko nangu moo tax mu ne fa man koo xam ne intama askana na ila ixlaalil awali jëm ci xëtt bu njëkk bi muy jëfi kaw yi nangootu koo def ak fu mu ko mën a teg rek nee na halaka fi dunya bi hukmil ulama wa may yakun ku nekk nag saa ixlaali di borom xët bi saani ci ñaareel ji kooku nee na yaxliku day alko waaye xadan ëllëg lay doon bi xukmi zil jalaale ci atte borom màgg gi muy sun borom loolu nag moo gën a diis ki nga xam ne ne moom bu njëkk bi sax mi ngi ci waaye bu ñaareel bi la lànka def nee na kooku ba tey day alko waaye gis nga alkaneem diggewu ko fii ci àddina yaxliku la wax day alko xadan ëllëg ndax loolu day nekk kumpay doomu aadama yi moo tax te loolu mooy ki nga xam ne mi ngi julli mi ngi woor mi ngi natt asaka mi ngi def mboolem li nga xam ne charia digle ne ko ci kaw
te fekk gëmu ci dara ci xolam amu ci lenn loo xam ne tax yàlla tax mu def ko gëmu ci dara ci xolam te amu ci lenn loo xam ne tam yàlla tax mu def ko kooku nee na alkaneem ëllëg lay doon ndax ñun duñu am sañ-sañ ci def ko dara ndax li ñu digle ci kaw mi ngi koy def ni ñu koy defee amaa nag la ci xelam ak xolam loolu yàllaa ko mën a àtte moo tax mënuñ ko xam moo tax mu ne kooku alkaneem du doon fii ëllëg lay doon yàlla mi nga xam ne moom alimul xaybi wa shahada xam na lu nëbb xam lu feeñ xam li ci biir dënn yi alimu bi saati sudur yàlla moom mooy xam ndaka jëkk ni kii mosu koo gëm naafiq la woon rek bu doon jinnikal ci kaw rek moo tax bu ëllëgee nag foofee fa la alkaneem di feeñ suñ boroom a koy weer xam le ne la nga doon def lépp mosumaa tax waaye comme moom mi ngi koy jëf ci kaw ñuy gis rek ñun lañ koy jàppe rek mooy ab jullit na ñun waaye yàlla mi xam xel xam xol nag te xam ne xolam ak xelam mësta gëm loolu foofee ëllëg fa la alkaneem di feeñ moo tax mu ne kooku yaxali ko gadan bi xukm sil jilaali kon nag fa waajibun aji war la alal ibaada ci jaam ñi turon boole seen jëmmuhuma boole ñaar yooyu muy jëfi ndigal ak bàyyi tere ci kaw te fekk te muy dëgg ci biir li ko yenaaloo ngir ñu am al ajra yool ba muy tiyaab moo tax ñu wax ne waman tafaqaha bila tasawufin fa soo tafassuqin sarixin faarifi wax na dëgg wa man yakun bi aksa fa innahu ila tazandiqin amaala sha'nahu wa man képp koo xam ne tafaqaha fiqu na mooy ma ngay jëfi ndigal ak bàyyi tere ca kaw ñuy gis bila tasawufin ci lu dul muy lu mu gëm ca xolam te yàlla tax fa soo tafassuqin borom saay-saay la goo xam ne sarixin wu leer la faarifi na nga ko xam ne ki nga xam ne jëfi kaw yi mi ngi koy ànd ak julli ñi di ko def te du dëgg ci moom gëmu ko ci xolam yàlla taxut kooku ab saay-saay la waaye mbiram leer na ëllëg yàllaa koy àtte ba may yëkkun ku nekk nag bi aksi saa ci safaanub lii fa innahu wér ne ne kooku amaaloo jengal nañ sha'nahu mbiram ila tazanduqin jëmi ko ci li ñuy wax sindiq mooy kuy feeñal rek ak njullit ci kaw te fekk ak kéefër la nëbb ci biir ndax nangu koo jëfe nit ñi gis ko wala mu gëmloo nit ñi ne moom mi ngi koy jëfe ñoo xamul fa mu koy jëfee waaw maanaam nanguwuta julli ci kaw nit ñi di gis waaye gëmloo na nit ñi nag ni mi ngi julli xëy na day julli ci pay yuñ xamut wala moom jamono bu nekk xaalam julli la ndax jamono bu nekk xelam ak xolam mi ngi dëkk ci yàlla loolu tam dañuy jàpp ne rek sindiq la wax na ci kaw rek baati ngëm gëmloo nit ñi ne ab jullit la waaye ci dëgg-dëgg du jullit wa man yakun bi aksi sa fa innahu ila tazanduqin amaala sha'nahu ku njëkk ki mooy tafaqaha bila tasawufin mooy mi ngi jëfe ndigal ci kaw waaye yàlla taxut kooku mu ne fasoo tafassuqin ku saay-saay la te caacaay git sarixin leer na faarifi na nga ko xam kii nag jëfewu ko ci kaw waaye gëmloo na nit ñi rek ni ci biir mi ngi koy jëfe wa man yakun bi aksa fa innahu ila tazanduqin amaala sha'nahu waaye wa man koo xam ne moom jamaa daa boole li fiqihin wa tasawufin fa huwa allazi xaqa lahu an yuttaba mooy wa man jamaa ko boole li fiqihin yel fiq ba mooy ma ngay jëfe ndigal yi ca kaw nit ñi di gis wa tasawufin te mooy dëgg ci xolam itam yàllaa tax fa huwa kooku alladi mooy ka nga xam ne xoqa yaayeleef na ay yuttaba ci defi topp loxo ñeel ko ñeen kooku rek mooy kiñ war a topp moo tax dañuy bañ nga gis nit di bàyyi tere ci kaw dañuy bañ nga gis nit di jëfe ay tere ba noppi nga bëgg koo def sañ-sañ del ci tere yàlla yi di ko def ba noppi du tee nga topp ko rek ne loolu da koo sañ loolu dañuy bañ wala nit ñàkk jëfe ndigali yàlla yi ci kaw ba noppi nga topp ko rek jàpp ne moom ñàkk gëm ko ñàkk yaa xamut fa mu koy jëfee rek waaye am na fu mu koy jëfee yooyu yëpp leerut li leer mooy nga di ko jëf jullit ñi di la gis xam ne jullit nga te yàlla rek tam tax sëriñ bi rek wax ne axraja génnee na sal xukma bi la atti al imaamu imaam jëb maalikunte mooy imaam malik rahimahu yàlla na yërëm ko radiya yàlla na gërëmit anhu ci moom al maliku aji moom ji lépp
ak ñëpp ak fépp muy suñ borom subhanahu wa taala leen imam Malik moo andi àtte boobu suñu jàll wax ne wal taalamanna bi anna ilman wa amal huma wasilatu saadati ajal wal taalamanna na nga xam ci lu wér ne bi anna ilman da nga xam wa amal ak jëfe na nga xam huma ñoom ñaar day wasilatu saadati ñooy ñaari jotlikukaay texe yooyu ñaari mooy ni texe ajal waaw nee xam li yàlla digle di ko def te yàlla tax xam li yàlla tere bàyyi ko te yàlla tax ñenn ñi mooy ñaari mbir yi nga xam ne ñooy yoonu texe ñooy li nga xam ne ba ci nit jàppee maanaam saada kon nag fa jitahit na nga farlu fiihima ci ñaar yooyu ko fi tasfiyati ak ca tasfiya ga itam min kulli aafatin ci bépp gàkk bu ko mën a yàq wa fi tanqiyati ak ca tanqiya diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere na nga ci farlu ci tasfiya mooy wàllu yéene ja ak bala ngay jëf jëmmi yàlla rek tax nga bañ caa rax lenn loo xam ne lu koy yàq la moo tax mu ne min kulli aafatin wa fi tanqiya mooy ci jëmmi jëf ji it nga farlu ca ba jëfi ko nañu ko diglee ba doo ca dolli lu ci bokkut doo ca wàññi lu ca bokk wa saxiixan na nga ko wéral bi siddiq ci dëggal wal ixlaas ak sellal kilayhima képp ci ñoom ñaar muy xam ak jëfe soo ko defee day tawzar da nga tuufu li ixtisaas ci jagle mooy da nga jariñ ci suñ borom subhanahu wa taala da nga am jagle ak suñ borom waaye loolu lépp nag wa bitibaa'i sunnatil muxtaari nga teg ko ci topp sunna al muxtaar ku ñu tànn ki mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa bitibaa'i sunnatil muxtaar ci topp sunna si yonent bi salla yàlla doolu tedd nga wasallamata doolu musal alayhi ci moom albaari yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi ñaan gi la naan wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam wa man ak képp koo xam ne rek tabia topp na asaarahum seeni jeexital seeni saaw mi muqtadan ci kuy roy wa muttaba ak ku ñu topp ak képp koo xam ne rek ne na jaar na fa yenent bi jaaroon sahaba yi jaar fa nee na moo xam kilifa gu ñuy topp la wala taalibe buy toppe la mi muqtadan wa muttaba ki ñu topp ak kii toppe ñëpp rek ku mu ci doon rek jëf jëna nekk jëf joo xam ne dëppook sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa kun na nga nekk mu laasiman di aji taqoog li maa ñeel lépp loo xam ne xat saqulat diis na aleyka ci yow min huma ci diggante xam ak jëfe wan naa ite nga sore alkasala tayel suñ mi neen diggante xam ak jëfe nanga ci farlu ci la gën a diis ci yow te xam ne la gën a diis ci yow foo ko fekk rek mooy gën a baax ci yow sa bakkan lépp loo gis mu di ca tayal rek ci xeeti jëf yu baax xamal na jëf jooju moo gën ci yow jëf ja nga xam ne ci la gën a sawar moo tax lépp loo gis sa bakkan di ca tayal daal dee ko gax ca loola te xam ne loola ëpp njariñ ci yow doomu aadama yi dañoo wuute lool kenn ku ci ne xam wet goo xam ne ca la njëriñam gën a féete bu dee ci wàllu mujaahada jihaad ji nga war a jihaad rek sa bakkan it da ngay gis sa bakkan am yu bari yoo xam ne daf koy bañ am yoo xam ne daf koy xaw a nangu mboolem yi nga koy tere da ngay gis yoo xam ne sawar na ci bàyyi ko am ci yoo xam ne sawarul ci bàyyi ko ñaare yim gën a jafandu nag bañ koo bàyyi nga fexe ba bàyyi loo ko yooyu moo ëpp njëriñ ci yow jëf yu baax yi itam da ngay gis am yoo xam ne sawar na ca am yoo xam ne daf cay tàyyel waaye jëf yu baax itam ya muy faral di tàyyel nga ga ko ca yooyu def loo ko loolu moo ëpp njëriñ ci yow moo tax loolu itam lu ma ta bàyyi xel la moo tax ne wa kun mulasiman lima qad saqula alayka minhuma wa naayel kasala wax na dëgg kon jamono bu nekk na ngay taqale sa bakkan la gën a diis ci moom ci diggante xam ak jëfe te nga sore ak tayel incha allah bu ñu del suwaatee rek danañ ko gën a leeral bu baax